Bismillahirrahmanirrahim. Mbokk yi ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen jaajëfal. Tey nag dañ leen bëgg a baaxee benn secret boo xamante ni dafa boole ñaari njariñ yoo xamante ni doomu aadama mënu ko ñàkk te muy bayre ak wërsëg. Bayre nag bari na lool waaye nag li ci ëpp mën naa borog boppam nga xam ne bayre kese lay doon, du la indil xaalis, du la indil njariñ. waaye bayre bi dafa ànd ak wërsëg, dafa ànd ak xéewal, dafa ànd ak alal ci képp koo xamante ni liggéey nga ko nii ñu la koy bëgg waxee. képp koo xamante ni bëgg ngaa def lu listixaar à distance, wala nga bëgg xam sa mbiri bopp, wala nga bëgg xam sa tabian wala sa rawaan, wala ci ban burju nga bokk, wala nga bëgg am xam ak leeral gu mat la sëkk ci sa jëmm, bismillah mën naa jàppandi. nga xam yan sarax nga war a di def, wala nga xam sa bis, wala nga bëgg xam sa couleur wala sa couleuru jaar, wala bu mu ci mën a doon rek mën nañ la ko jàppandalal incha allah. ba tey loolu am na ci jaar yoo xamante ni day dox ci bayre ak kaaraange ak wërsëg. ndomba gi nga xamante ne bayre bukki la, nga xamante ne da lay jox bayre tamit am na fi. ñi nga xamante ne seen yaram dafa tilim, am cat, yaakaar muy tas, ay yàq-yàq ak i gàllankoor ak i jafe-jafe yu bari ba sa yaram moom xamutoo lan la, am na ci loo xamante ni mooy bitel bii ngeen jàkkaarloo boo ko jëfandikoo dana raxas sa yaram ba mu set ci incha allah. kon ñu jox leen secret bi nga xamante ne moo ñu tax a jóg tey mooy bismillahi rahmaani rahim. da ngay bind fatiha ba mu jeex, alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex nga bind ñetti yoon. boo paree nga teg ci suyyina linnaasi hubbu sahawaati ba mu jeex ñetti yoon. boo paree nga teg ci wa asin fi naasi bil hajji yaatuuka ba ca aaya ba ñetti yoon. boo paree nga teg ci inna haasa la risquna ma lahu min nafaadin juróom-ñaari yoon. boo paree nga teg ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni juróom-ñaari yoon. boo paree nga teg ci wa laqad hammat bihi wa hamma biha juróom-ñaari yoon. boo paree nga teg ci falammaa ra'aynaa akbarnaa wa xattana ba ca aaya ba juróom-ñaari yoon. boo paree nga teg ci wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum ba ca tafdiilan ga juróom-ñaari yoon. su ko defee nga boole ko timin timin di ko raayoo heure boo xëyee, suñu borom dina lefal bayra boo xamante ni nit ñëpp lay sopp, nit ñëpp lay bëgg, nit ñëpp ay am ci yow ñeewantal, nit ñëpp lay jox bopp. ba pare tamit wërsëg dina la yomb lool. jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. liggéey bu metti cat wala rab, jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut kayit nekk bitim réew. soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110. chaîne YouTube Talamul Asrar.